wajalilaayi maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat. murit wuyul tabul ko wàcc sas wi réyul jarul di xaaj aw ñam wu sell lan la taaj kaay gunge Tuubaa ca kanam. murit wuyul tabul ko wàcc sas wi réyul jarul di xaaj liggéey bu màgg lan fi taaj kaay gunge Tuubaa ca kanam. taataa yi Tuubaa tey mu ngiis bax yépp daañ ko suul mu fees yoon yi di nes nesee kaliis jaaraama Tuubaa ca kanam. gaaya waral penc mi leer tabax fi hôpital yu wóor ñoo dikk tey ngir asaniir Tuubaa di Tuubaa ca kanam. kanaal yu mag yu ndox mi jaar tiwoo ki pomp bay ci waar luy dolli dëkk ngeen jitaar lan dénk Tuubaa ca kanam. le 8 ci août danan ko door ku yeexe fekk lew wa buur dambul biddanti kaay ta buur dëgg mali Tuubaa ca kanam. le 8 ci août danan ko door ku yeexe fekk lew wa buur dambul biddanti kaay ta buur dëgg mali Tuubaa ca kanam. loo am andil simaaki feer ay jumtukaay suuf ak xeer peel chargé camion bulldozer na ñëw ca Tuubaa ca kanam. ku toog tanaa mbir mi du mat danan la sédd aw desit Bàmbaa ko ñaan àpp ba jot mu def ko Tuubaa ca kanam. bul sori tax nga toog di xool faal téléphone yónnee ci 1000 yéeneel te jóg gàddu sa peel liggéey ci Tuubaa ca kanam. Pastef gu ànd ak xereñ yitteeg cofeel lañ ca dëxëñ yàlla di buur Bàmbaay sëriñ moo samp Tuubaa ca kanam. kon dat bu baax bi mooy le 8 na ngeen ko jàpp def ci kot liggéey bi yàlla na lépp mat ñuy séentu Tuubaa ca kanam. liggéey bi yàlla na lépp mat Tuubaa di jëm rek ca kanam. allahumma salli ala sayyidina Muhammad maskani tuubaabaat misrasmi abijaayi xayri manabaat.